waaw mais liggéey rek ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si ñi ci yonent bi sant suñu ñaari waajur liggéey rek parce que sport moom ku la ko gën a bëgg moom gën la ko ñeme rek day réussir te ñun dañoo xam loolu xam nga fekkee tamit lu bëri donc ñu xam li ñu doon xañ xam li ñuy may ñu tegu ci li ñuy may kese ah. waaw mais xam nga mooy li ñuy wax rek bëre la comme ñun bëre làmb moom lañ def suñu métier comprendre nga ñu proposé ñu ñaabu ndaw pourquoi pas rax la xam nga ñu may ko chance loolu kese la mais eggagul foo xamante ni war na sax mun a bëre ak Zarko parce que làmb ji moom moo ci ëpp avantage man su ma ko daanee yóbbu ma fenn comprendre nga xam nañ risque biñ ci jël donc dañ koy assumer dem bëre yàlla defal ñu ndam ñu ñëwaat seetaat beneen contrat rek. waaw di sant yàlla dolliwaat sant yàlla ci at beneen bi mu ñu mayaat ñu fekkee ko di ñaanal sénégalais yëpp jàmm fépp fu sénégalais nekk ak sénégalais di ko ñaanal jàmm di leen ñaanal naataange fépp doomu sénégalais nekk rawatina doomu Grand Yoff rawatina ku bëgg Zarko ku nekk di lay ñaanal jàmm di leen ñaanal atu jàmm di ñaan bu déwén naree ñaaw yàlla na mel ni ren. waaw combat la combat bu neex ñaari champion la waaw ñu leen di wax good luck rek waaw que le meilleur gagne ku daan mooy loolu nga dem feete yaag say mbokk ki daanu dem xooli leneen parce que c'est ça le sport quoi. non bokk na ci li ma fi indi ci suma adversaire yi lañ bokk man dàquma bëre ak kenn quoi mais tey dama ñëw pour étudier leen gën leen a étudier xam naa leen mais gën leen a xool voilà loolu la bu ñu paree ki daan na bëre ak Tapha Tine wala ma génne ko lamb ji complètement loolu moo am quoi. waaw di ñaan jàmm ci dëkk bi rek comme ni ko ñëpp di ñaane dugg nañ ci at mu bees di la ci ñaanal di ñaanal sama bopp di ci ñaanal bépp julit ak suñu mbokku chrétien yi parce que dëkk bi ñoo ko bokk mënuñu koo séddoo xam nga di ñaan lépp dal ci ndox mu sedd ci ay élection lañ jëm ku mën a lancer message ñu dégg la ngir jàmm nga def ko suñu politiciens yi suñu mbokk lañu suñuy tonton lañu suñuy mag lañu suñuy frère lañu ñoo bokk lépp xamante nañu Sénégal dafa xat voilà képp ku yàlla jox ndam li rek nga xool noo seeree dëkk bi ba ñëpp gis ci seen bopp quoi man loolu la message boobu la am lu may jàllale quoi vraiment.